ne dañ ko changé kenn waxul kenn leeraluñu ko bu fekkante ne man teel nañ ñoo wax ne seen carte dañ ko changé faneen ngeen di voté kon ñun dañuy dem voté ji foofu. non demandé buñ ko parce que waaw fii lañ voté ñun ñëpp mboolem koo gis fii rek mboolem koo gis fii lañ voté waaw léegi nag looloo tax ñun tamit jéemu ñoo laaj benn renseignement lu may voté élection jot rek ñu ñëw voté baat non kenn déggu ko ñun suñ ci déggoon dara rek dañuy jaral ñu jóg fu suñu carte nekk ñu dem jëli ko ñëw voté mais kenn dugg ci dara tey jii lañ ko dégg tey ku ñëw ay 8 heures am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne am na ñu jot a voté mais ñi nga xam ne seeni carte dañ ko defal bu soobee ñoom ñoo voté mais ñi nga xam ne al xam nga bu njëkk bi nga xam ne amagul fii ay bureau al azar lañ daan voté mais léegi biñ dañoo fexe ba am fii ay bureau ñi daan voté al azar lépp ñu sensé leen indi seen i numéro bu soobee nga xam ne boobu ba léegi noo tàggu nañ ñu ci mais boobu ba léegi fii la ñuy voté xamoon nañ loolu yëgoon nañ loolu mais waaw léegi nag am ñoo xam ne ñi nga xam ñun sensé rek mooy non ñu xool ñu benn bureau dañu daal léegi du ngeen voté fii léegi ñu ne àll mu fële maa ngi ak sama carte électeur mi ngi nii waaw dañ ne boo demee dañ ne la Al Azhar nga nekk soo demee Al Azhar nii la mu soobee nga nekk di ñu waajee loo Daaru Marnaan Al Azhar mais Al Azhar ñu ne déedéet ñu ne ma bu soobee dem naa foofa ba egg ñu ne ma bu soobee ngay voté te sama tur mi ngi fii bu soobee gis nañ am na plateforme bu ñu teg fan plateforme bu non ñun am na loo xam ne ñun yëguñu ko mais ñu naan fii am na ay car yu bari man di may dem ñetti 508 lañu àndal dem bi ñuy dem mais ñooñu ñëpp ñu bari ñibbi nañu am na ñoo xam ne mën nañu xaar mais am na ñoo xam ne mënuñoo xaar nee na ñun ñu bëgg suñu dimbali fii ba 18 heures daal bëgg nañoo waaw du ñu dem seet waa Moussoobe waa Mbëbëreen nga ne mënu ñoo voté bu ñu war a dara waa Moussoobe ak waa Mbëbëreen nga ne mënu ñoo voté bu ñu war a dara te li ñëpp présidentiel fii lañ voté naa fekk lañ def ak vote lañ def xam na bëgguñu leen réew kenn bëggu leen moo tax ñu def li ñu def kenn bëggu leen na leen leer na nag na leen leer dañ leen koy wax ñoom ñëpp ñu koy dégg bala ñoo tëj bureau de vote ñëpp dañoo voté parce que xam nañ ne fii ni Pastef moo moom base bi loolu la ñu bañ ndax nit ki boo koy changé bureau de vote am da ko koy wax fii ba 22 heures bàyyi 22 heures fii la ñuy fekk waaw fii ba 22 heures fii la nit ñi toog dinañ voté vote ba mu normal parce que xam nañ ne base bi ñoo ko moom nit ki boo koy wooteloo di ko changé loo bureau de vote am da ko koy wax mais amul benn avertissement joxuñu ne benn avertissement ay naafeq ay sàcc ñëpp ay compi dafa ñu ñoo ko moom am na ci bëgg boo xam ne dañoo tànn nit ñi leen neexal leen jox xaalis na nga voté leen ñu donc ba ñu sëri si jeexal bi ñëw lañ daw bu sëri si jeexal bi ñëw lañ daw daa dem seen yoon ay xoj nañ dëkk ñu bari fi leen dëkk xam nañ leen bu baax ñàkk jàmm lañ nekk parce que ñàkk jàmm moo ñu perte nguur gi moo ñu perte nguur gi mooy ñàkk jàmm opposition waaw ba ñàkk jàmm rek amul jàmm amul salaam ñàkk jàmm lañ bëgg ñoo doon neexal fii nit ñi li ñu bëgg mooy solution dafa ñu solution ñu voté ak kër ba Souleymane lañ bëgg ñoo bëgg ñu voté lañ bëgg nañu bàyyi ñu voté asalaamaaleykum suñu mbokk journaliste yi suñu doom yi ñu ngi leen di nuyoo di leen ziar lu xew bu soobee fii ren bu leen mu am 20 ans lañ fi dëkk 20 ans jokkuñu ci benn bés bay nekk Al Azhar ñu ànd ñu ba fii lii ñu def ren ñu ngi koy soog a gis ñun nag ay citoyen lañu duñu ay gan ay citoyen lañu ay sénégalais lañu suñuy carte la ñu yor suñu carte d'identité nationale bi nga xamante ne député moom la ñu yor ñun moom la ñu yor te ñun ñooy population bi tey moom bañuñu ko ba 2 heures du matin parce que suñu droit la ñu ne dañoo fas yéene voté fas yéene ñu leen xulawuñu xeexuñu ŋaayewuñu xam nga lu ñu bëgg voté parce que dañoo fara voté rek dañuy voté bu ëllëgaa bu 6 heures jotee tey ñu mën a xam kan moo kat mais problème yooyu lañu heure bi lañu mais xam nga ne incha allah rabbi seex bi lijjanti na ko waaw kay sëñ bi lijjanti na lépp ñuy sant seen seex Thioro moom ñu jiital si département Touba honorable suñu seex
ñu ngi koy ziar bu bëri réglé na lépp fii lii amoon fii réglé nañ ko soobee yàlla na ñëpp di woote ji fii ba ñuy tëj bi kii ñëpp ñu war a woote ak oto yi war a ñu incha allah rabbi dinañ ñëw ñu woote sa kàttan suñu borom bisimilah. waaw léegi dañu leen ziar xam nga lii daanaka fu bari ci centre de vote yi Touba moo fi am mais lu mel nii ñu ngi ci waxante autorité yi le honorable député Serigne Cheikh Thioro moo tax ñu ñëw fi ci centre bi suñ fi jógee fi noonu la ñuy dem Guédé noonu la ñuy dem Mbëbërël noonu la ñuy dem fépp ci centre de vote yi dèjà fii moom centre bi réglé na dèjà fii réglé na ñëpp war a wote ñëpp nañ taxaw réglé nañ loolu ak préfet ak sous préfet ba nga xamante ni si vote bi dana mën a continuer normalement. mais lan moo ko dem ko yokk parce que demoon nañu ñibbi lan lay wax. waaw xëy na loolu ay problème erreur la woon rek ay problème erreur la woon boo xamante ni vote bi démarre rek mais loolu lépp réglé nañ ko dèjà kon képp ku bëgg a vote da nga vote normalement na ñëpp taxaw ñu vote waaw ku ñëpp waaw ñëpp ñu ngi leen di woo ñu war a mën a ñëwaat ñi war a woote Mbuso bi ñëpp ñu mën a dikkaat continuer def seen droit civique ndaxte loolu mooy li nga xamante ni nit ki sénégalais bu ne am na droit def ko donc bu fekkee ne da ngaa dem ñu changé sa bureau de vote te amul woon loo xamante ni si lu koy firndeel ñun la nekko ci war a woote fi loolu mu nekkoon erreur boo xamante ni erreur bu ndaw la rek léegi réglé nañ loolu kon ñëpp mën nañu ko newaat ci activités yi bu vote ci jàmm. non amul problème am na retardement boobu ba léegi mais nag mbir mu ne na ko suñu borom dogale rek waaw mbir mu ne na ko suñu borom dogale kon daal man ñi gën a sensibiliser lépp ndax li jënti na loolu na ñëpp taxawaat ñu jéem a voté normalement mu jeex bu 18 heures kenn ki nga xamante ne ki gagné ñu félicité ko salaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen siyaar bu baax a baax di sant baax a baax ak suñu Cheikh Thioro bu baax a baax ndax problème bi soo ba léegi ñu ngi ci di daw maam fu ne dem nañ fa préfet fépp dem nañ fa mënut a saafara ginnaaw suñu Cheikh Thioro ñëw na lijjanti ñu mbir ñu ngi ko sant baax di gërëm di ñaan nag population bi nga xam ne ñëwoon nañ soo ba léegi découragé dem ñibbi ñu leen ñaan ñoom ñëpp nañ desuwaat xam ne mbir mi réglé na suñu Cheikh Thioro ñëw na réglé na mbir mi réglé na ñëpp ñëw képp koo xam ne am nga droit wote nga wote ndax droit moom kenn ku nekk li sa ak sa yelleef da nga war a xeex ba jot incha allah ñu leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal baax suñu Cheikh Thioro. salaamaaleykum wa rahmatullah suñu Cheikh Thioro ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér li fi amoon lépp ci lëj-lëj réglé nga ko képp koo xamante ni bu soobee nga dëkkoon te dana la doo watee fii dimbali nañ li yàlla rasul ngeen ñëw wote lépp sëñ Cheikh Thioro Mbacké réglé na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah journaliste yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaw man maa ngi tëgg côté teenu maam Cheikh foofu laa dëkkee teen maam Cheikh bi ngeen di dégg waaw fii laa waroon a wote ndax daaw fii laa war a wote bureau 5 bi ma ñëwee ñu ne ma da ngay dem bi ñu ko xoolee ñu ne ma fi waroo fee wote yaa nga war a wote ji fële demal jëli sa carte d'identité ma dem ñooñu joxewul carte d'identité bi ma delluwaat ndaam ñu ne ma maanaam bu soobee ngay wote yi ma del si waat jox leen ko ñu ne ma sa tur gi waaye mënoo fee wote loolu mooy suñu problème nag comme réglé ngeen ñu ko alhamdulilah sant na leen bu baax a baax a baax a baax kon principal information ñu ngeen ko waxoon avant ñuy ñëw. voilà kon mi ngi noonu jafe-jafe yu amoon la fii ci diwaanu Mboussobé honorable député ñëw na jokkoo ak autorité yi daal di nañu saafara problème boobu kon ñu jox kenn ku nga xam ne dafa bokk ci Modap mu daal di sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi ñu ngi leen di leen ziar ñu ngi fii ci Ndam benn problème bu am boo xam ne ñi nga xam ne ñoo war a voté dañoo ñëw ñu teral leen ne du ngeen voté waaye fi ne honorable député suñu Cheikh Thioro li jënd na ko ña ngi woo ñëpp ñu génn massivement dem voté ji parce que président Diomaye Faye ak PM premier ministre Ousmane Sonko leen ko mën a jàppale ci réew mi mooy ñëpp génn massivement dem voté ji ñu changé Sénégal kon ña ngi woo mag ñi ndaw ñi ak kilifa yi ak sëriñ daara yëpp ñu gën a génn waaye ñu gën a génn dem voté ji parce que fi ñu toll nii actuellement mooy changé Sénégal te duñ ko mën a changé mukk te assemblée nationale am nañ fa majorité écrasante kon ña ngi woo ñëpp ñu génn voté di woo sëriñ daara yëpp ñu génn ci daara yi génn nañ waaye ñu gën a génn dem voté ji xuma département ban mooy des mais département Mbacké moom kenn du ko yóbbul dara incha allahu taala ñun fii ci département Mbacké ànd ak honorable député suñu Cheikh Thioro Mbacké assuré nañ Sénégal kenn duñu ci raw kon ñu ngi woo départementaux yëpp ñu génn dem voté ji ñu mën a changé Sénégal ba ca des rek mooy ñi nga xam ne ñooy borom oto yu ndaw yi ñu mën a jàppale nombre de votants yi ñu génn dem voté ji ndax am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci ay quartier mais duñ am ñu leen mën a yóbbu kon ña ngi sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo yor oto yi ñoom ñëpp ñu génn mën a dem yóbbu ñi nga xam ne ñooy voté ñu mën a dem voté ji ña ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke. kii nee naa def déplacement wax oto yi pour ñëwaat ñu war a ñëw incha allah jox oto yi maa ngi doon waxaat rek. d'accord ni mu ko doon leer.
waaw jërëjëf Fallou ak ñu ngi woote daal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Mbacké département commune bu Touba ñi woo ñëpp ñi nga xamante ni si ñi ngi woon ci centre de vote bi nga xamante ni mooy Mboussobé ñi nga xamante ni dañ leen woon mënuñoo wote ñi woowaat ñëpp kenn ku waroon a woote Mboussobé na delluwaat ci bureau de vote ba mu waroon a wootee ku nekk Guédé ñu wax la loolu na nga toog bañ régler loolu ndaxte xam na ay erreur réglage rek loolu waaw wax nañ loolu mais loolu réglé nañ ko d'abord ñëpp képp ku bëgg a wote daal war a wote Mboussobé ñu ngi lay waat nga dellu si waat kon kaar yi fi jóge woon yëpp nga xamante dañ leen a yóbboon ñoom Ndam Alassar la ñu wotee nañ dellu si waat Mboussobé ndax buñ dikkee ñoom ñëpp kenn ko da nga taxaw wote na leen jaral ñu taxaw ba 18h ndax lii day loo xamante ni si day lu war Sénégalais bu ne mu nekk élection bu am solo rawatina fii ci département bu Mbacké kon ñu ngi woon ñëpp kaar yi nga xamante ni jóge woon nañ fii ci centre bi nga xamante ni ñëw nañ fi muy problème boo xamante ni amoon na fi bu ndaw vote bi arrêté woon ñu ngi woon ñëpp na ñu wotewaat ñu nekk ci centre Guédé nañ taxaw xaar bu fekkente ni am nañ problème bu mel ni ñu taxaw diglu bañ ñëw fa rek la lu mel noonu ak fépp centre ci biir dëkk bi ñu leen di woo ñëpp sensibiliser nañ ci loolu ok merci beaucoup voilà kon mbokk yi ñoo ko déggandoo loole rek la daal di xamle ne jamono ji jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fii nga xam ne moom moo di ci Mboussobé ci jafe-jafe vote yi kii di honorable député Cheikh Thioro Mbacké lijjantil na leen ko ba nga xam ne nag ñoom képp koo xam ne wax na la fii nga xam ne moom moo di ci Mboussobé fi nga daal di war a voté da nga daal di voté ci jàmm ak salaam